xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Assane Seck bokkoon ci ex-détenu yi njëkkoon a daal di jàpp ci régime président Macky Sall ginnaaw ba mu génnee àdduna dafa bëri woon ay rumeurs yu bëri si nga xam ne dañ fa daan fësal que ne kii di Pape Mamadou Seck bu génnee àdduna bokk na ci lu ko waa régime bu bees bi daal di négliger ginnaaw ba kookee joxe woon jëmmam xëtëram ak ngëm-ngëmam ci autorité yi nga xam ne tey luñ ko fayee du lenn lu dul daal di koy négliger ba mu daal di génn àdduna ginnaaw nag ba rumeur yooyee bëree ci réseaux sociaux yi jabaru Pape Mamadou Seck ci wàllu boppam génnoon na daal di àddu jëmale ko ci li ni mel jabaru Pape Mamadou Seck ne lu leer ba am moom mooy que ne kiñ dippee Maimouna Dièye di ministre de la famille et des solidarités amul ci benn heure boo xam ne awu ci kii di Pape Mamadou Seck daal di ko ci yónnee xaalis wala muy daal di nemmeeku wërgu yaramam ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Pape Mamadou Seck di jëkkëram bu fekkoon ne taxawu rek moom moo koy daal di jëlee ci lalu hôpital bu mu tëddoon ne kon kookee tey du nekk barsax waaye ba tey kon moo ngi continuer di nekk ak nit ñi ci suuf si nee nag yàlla bu dogalee lu war jaam ji moom mooy mu daal di nangu dogalam boobee ndax ne lii ndogalu yàlla la waaye bu nekkoon akub taxawu kese kon kookee di Pape Mamadou Seck kon ba tey moo ngi ci suuf ba tey ci fàttali rek kii di Pape Mamadou Seck bokkoon na ci premier détenu politique yu ñu jàppoon ci régime président Macky Sall ji ñooñ ko force spéciale ci li ni mel sax kookee di Pape Mamadou Seck ginnaaw bañ ko tegoon loxo ba noppi feebaram moom moo sababoon ñu jëloon ko daal di koy déplacer daal di koy yóbbu hôpital Le Dantec foofee la Pape Mamadou Seck profité woon daal di rëcc waa régime président Macky Sall daal di am 15 jours biir Mbàkke waaye dañ ko jàppaatoon daal di koy tëj ci kaso bi kookee di Pape Mamadou Seck nag ak santeem bu fragile teewloon ñu téewoon ko lu tolloog ñaari at ci kaso bi ba li ni mel daal di yàq bu baax santeem ba mu génnee feebaram yooyee mu jëlee woon ci kaso bi tey bokk na ci lu ko daal di yóbbu li ni mel nag moom mooy sabab ñuy ñaan kookee di Pape Mamadou Seck yàlla daal di koy considérer comme saxit maanaam ku xeexal réewam ba daal di fay jaaree faatu daal di koy xare aljana yu gën a kawe ya xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.